كراك دفع ملاوة وقت تتوز بتوز بسخلال نغنخو نغنخو نغنخو
bala ñoo dagg xalissam mu melni zarko combat bi ni ngeen ko wajé paré ngeen dama la ñu bla top man do baye kenn mais man dama fay gis ko xamni ni bu mujjé and ak zarko wa gédé way amu ñum te jël mo tax bi passé mu ñew c'est bang lay xaré grand malef jamu wa non non ben len rek la bëgg wa grand yef ni ngeen joggé ci combat bi zarko dan communiquer né fu mu tolni sama staff dafa yéw lepp jog fum tol dama dama ay kilifa dama gitt lepp lu moy def lepp lu moy dama kay tek ci yoon combat bek ñaabu ndaw melni zarko len ko baye mu waxe na mu waxe mais amna ni ngeen nara ñew ci bis zarko mo na la dafa am dafa am na mu waxe lepp japp ne nawlo wul xale bi mais ñu gis ni ka tay jog ngeen te tiaxan du len yëkëti combat bi fum len tol combat mo tol ni ñaabu ndaw bi zarko jor ñaabu ndaw zarko du lamb han lamb bo le ko wax ngay confirmer ah non bu ci wax deugul mohammed mi avant mu jël combat bi di atal garam waaw man nako bëgg jël la ilaha illallah xam nga ku nek awas di tudd bop waaw wallahi wax nga dëgg awas di tudd bop mais dimanche mën nañ xaar lañ da gis sa digël zarko non tanko day tanko kan digënd ak ak zarko sa digël zarko mo di ñëmal ko sama doom ma zarko zarko moy man non non gis nañ da gis nga wacc tay wacc to da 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 ngay jaxa bagasi am na bëgg wacc lepp mo sa da nga ni da nga ñu wacc tay man lañ ko defal lay wax ni da nga boy man lañ koy defal grave am ndam rek bu beugé grave am ndam bu beugé mais ni gis 27 bëb yi fu ci ginnaw zarko liggéey bi lan la ba tay reconquête bobu non am lolu mo leen war gis nga aduna day dox bo gisé grand yo zarko djok porte drapeau bi nek leader bu mag am nañ premier magistrat muy le maire waaw zarko ñew nek tête de file écrit grand mbolo waaw maire bi mënul dem baye zarko zarko mënul dem baye mom khalifa mënul dem baye zarko boubacar tabou mënul dem baye zarko dañu tok en tour de table di revenir waxtan xol yi jëmal grand karam jeunesse grand yo bu khalifa ñewon fi ci terrain bi jeunesse bi duñ fi dajé ndaysan zarko bu ñewé ci terrain bi jeunesse bi dajé fi ndaysan jeunesse bi liñu bëgg moy espoir bi ak lamb dañu ñëw jënd ticket yi may ko jeunesse may ñu ko sallah jeunesse bi lañ tay may ñu dem stade dem bëggé grand yo machallah bu ko défé bu grand amé ndam bu ñëw fi dañu xamné grand grand mo am ndam mais pas ñu nan zarko li wala zarko la dañu dimbali grand yo jeunesse bi ñom ño bëgg fi kenn ko na xam nga kilo man de da nga doon nangu dedet terrain grand bi ni mu yaato suba le premier bo fi ñëwé fi khalifa ñëwé du fi def lolu lay wax ni mo jëw mënu ko def nono keneen ak keneen mënu ko zarko moko man dañ nungul yalla dogal ñew jëndal boy waxu ñu jëndal ba zarko de xalé yi ñew fi di sétan ci zarko bëgg dem lamb ja ñom lañuy jëndal bi kon les autorités nuñ da def ci oscar re vacances grand yef da juk lolu nga bëgg ñu def ko ci zarko parce que da grand yef lay les arafat waaw jamono jojo nañ jamono jojo nañ da def defatuñ ko kon dañ leen di xaar ci bis bi ñu def ko ngir prochain combat zarko yi xolal autorité bu ci nek yoon nañ ci numéro woon nañ la téléphone mané wuñ nak di dugg sal ku ne di la fogg wala di la wodo ñu jël appel lañu def ci télévision yi ñu dégg ñu ku mën ñew ku mënu tok yalla ñew na ba paré yalla paré na ha ma la wax li yalla paré na mais coach coach jégué sëñ ni ah
بزول.